yow Nabou lu xew ñetti fan yaa ngi nii lekkoo naanoo di jooy di jooy wax ma la mooy xew laa la wax. ay yaay dama ambu Nabou yaay ñàkk jom dëgg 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 Nabou yaa bon Nabou yaay xaj Nabou yaay mbaam. ay yaay tey moo ko dimbali ma kam laa wax sa jooy seytaane yi jooy di maa ngi jooy deret wax ma nag kan moo la biiral ma lijjanti ko. salaamaaleykum sëñ bi na nga def. maak jàmm mère ci loolu nag yaa ngi jàmm. yaay moom mi moo biiral. yaa ambu yow Nabou ka moo la biiral nga ne. kam laa la wax yow yaa ma biiral yow mi yaa ma biiral laa la wax. yow yaa biiral sama doom abi baba kuma naar yow te ngay xamal kan yow. mère yaa ngi tooñ de te yaa ngi wax di ma tëfli waaye yow mère xanaa mu tax da ngay diwoo yow sa yaram baa ngi kenn xamul lu muy nduru xaw ma dafa xees xaw ma dafa ñuul comme dama daa fëriñ. sacrifice bi nag kenn xamul lu muy nduru sa gémmiñ gi mi ngi foroxo léegi nag sa doom ji nga xam ne daa doxo ba jeexal ay tànkam ñëw nag man mi nga xam ne bagage xale laa yor nga ne man maa ko biiral man yow réew nga de yow lii bu nekkoon sa garafas ak ndey di nga ko tudd yow waaye nag Nabou ba tooñ dama bëgg nga wax ma yaa ko ëmbal wala ëmbaloo ko. mère man xale laa au moins lu dul 7 ans te man ay bagage xale laa yor sa doom ji man dafa ma lu dul raay ak fóon. yow yaa mën a gat yow nga xam ne sa bagage yi comme cour yaa cour yow ko xam bagage yi comme cour yow.